ni xamuñu dara ci àdduna pour ñoom régime politique jàpp ray wala jàpp comploté ci benn affaire tëj jàll si leneen looloo ñu fi indi nag te kii nag nga xamante ni ñun dañoo miité wu si moom mu jaay ñu projet bi nga xamante ni képp ku ko dégg te nga dul naa fekk te yàlla di wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom xel yi xam nga ni waxu dëgg ak waxu fen am na ñu am ci moom espoir ni jël lu bàyyi lu ñu jàppoon yëpp ñëw bëgg a ànd ak moom pour porter espoir bi nga xamante ni tegal nañ ko sunu kanam loolu moo ñu fi mu te boobu jusqu'à présent ba nu jàppee mënuñu bàyyi waaji du ñu gën a gore nag. d'accord démb yaa ngi fi woon ni ñu génnee Ousmane Sonko di ko pamte dugal ko ci oto bi génn ko fii yóbbu loolu bu en tant que patriote lan la def ci yow. waaw vraiment cocktail de mécontentement la rek. du benn affaire boo xamante ne même bu dul patriote sax képp kuy sénégalais doo ko magnifier. parce que mu nekkoon sa baay wala sa nijaay wala keneen ki la proche. du la neexee noonu doo toog di jubilé mais nag dañ ci amaat taxawaay gën a jàngal rek mënu ci dara noonu rek la mën a def am na nag ñoo xamante ni dégg naa yenn hypocrite yi naan moom moo doon incarné le mot gatsa d'accord parce que ñun tamit duna xeex ak la nation ñi nga xamante ni dañu porté sunu sécurité Ousmane Sonko même bu doon nekk 10e dan tamit amul benn droit boo xamante ne lu mel ne que des forces de l'ordre bi ñëw war ko arrêté mu ne day jaayante ak ñoom il n'est pas un dictateur dictateur bi xam nañ ko mooy ko xamante ne ba mu mettee daaw na bu ay valise ma ak ay njabootam comme moom dafa nekk nit finna luñ koy ñaan à chaque fois heure bu déclenché finna nay toog ngir yàlla war a suuli mu jëm ko dund ak gars yi. mais président mi ngi ci réew mi. Ibou Ndafa mais on a vu des messages yi nga xamante ne partout démb ñu ngi souligner mi ngi dafa daw quoi. nangu fi toog. parce que moom moo nekk nit koo xamante ne da ab kàppel la ñëpp xam na ne ab buxet la. ñemewul lu metti bu affaire yi commencé tàng rek ubbi ko mu seey. mais loolu kon yow soxlawul ngay wooti fin nag yow koo xamante ne heure boo demee ñu jàdd si koñ bi bu ma jàddee nga daw. wàcc maak ay ñeneen après ñu naan waajee mooy nitu fin na même moom kon moom tapet lay wootee combat ñeme woo bul ko indi loo xamante ne à tout moment ñu ngi koy dugal sa nopp yi sa waay lii bis bu célébé doo ci génnee noonu kon mieux boo nga teg ko fële du ko tiital nag ñun ñëpp xam nañ lan la kutoo kut ñu bëgg procès bii nii pour di xool nuñ ko terminer avant le 3 avril wala le 4 avril juste que pour xam ñoom seen discours bu seen position bu nu mën a taxawee éliminer Ousmane Sonko pour ñoom ni le 3 avril ñoom duñu bokk ñun xam nañu bu baax ñoom fan lañu jëm mais ñun ak ñoom tamit nii rek jàmm du am yoon du am si dëkk nii lay demee. mais état neexul xeex nag. waaw loolu wax ju yàqu la rek ay état neexul xeexal ak ñun en tant que ay musulmans am na loo xamante ne tuuti si histoire nu jàng si prophète bi xare Badar gënoon doy waar les musulmans étaient combien presque 313 au-delà de ay 5000 et quelques infidèles yoo xamante ni mais ku yàlla àndal sa waay doo tiit doo ragal tey fan lañu dañu gagner le combat seule la lutte libère ak peuple bu soulevé wu mënul dara amul ku leen mën a téye gis nañ fi le cas de Ben Ali président turc bi nga xamante ne nekkoon na fi ay jamono di incarné lii Ibou Ndafa mi di jéem a incarné dem ba xamante ne jéem a équilibré population bi ak force de l'ordre mais bis ba gars yi fippoo fa anamu tey lépp dafa jeex Ibou Ndafa nag il est un président légal mais pas légitime amul charisme bi du responsable bëgg na mais mënul dafa amul lu ko indi si réew mi du woon pour avenir avancement au Sénégal am na lu benn cri de cœur bu nekkoon ci moom benn vengeance boo xamante ni moom la doon ut ba mu toogee ba jusqu'à présent Khalifa Sall Karim Wade keneen ak keneen léegi nag ñëw ba nga xamante ni ki nga xamante ni envoyé la yàlla ñu ko jox mu ñëw war a sauver Sénégal war a sauver Afrique ku nekk di déglu kàddoom mu jaaxal ñu bëri kooku nag ak bu Ndafa mii nii duñu toog moom ak benn lobbyam bi nga xamante ne matuñu sax benn 100 personnes bëgguñu ko xajamal ndax seen intérêt bopp ndax ay privilège ay benn 500 000 ay 300 000 yi leen di dooleel ci seen ay salaire ak ay bien ba tax ni ñoom ñu ne kutooku loolu du fi baaxee ba pare jël seen ay doom rawale balaa may dee yenn naa fekk naan waaye Ousmane Sonko day exposé gars yi bëgg doomam dem jàng ñoom xanaa ñoom seen doom fu ñu nekk ñoom est-ce que ñoom dañu bloqué seen doom mu bañ a dem jàng ñoom Ousmane Sonko quel que soit alpha moo leen gën parce que moom il est référence jël na doomam wàcc ko fii si biir dëkk bi mu fiy jàngee ñoom seen doom yi fan la leen sànni pour nga teg leen bët sax faral leen prédateur de biens publics yi sax ci alalu askan bi yëpp ñëw toog lii yëpp ba pare am fierté fu mu toog nag di ndamoo naan ay bon le problème de E le problème de F ñu kenn xamul ñoom kay sax xanaa Ousmane Sonko la ñuy yàq ana Birahim Seck bu bind si ñoom libre ana Amadou Ba bi nga xamante ni dañ ko ñëpp histoire xamal na ne ñi lan moo taxoon Mame Mbaye Niang ak Amadou Ba neexoowul léegi ñoom dañu bëgg lu leer duñu dem loolu ñu àtte mais lan moo tax kutoo ko ñun Ousmane Sonko ñoom am nañ droit lu leen neex Mame Mbaye Niang amul lu mu wax yàqul Ousmane Sonko ci Adji Sarr kële Ousmane Sonko mos na ko porter plainte ni ko indil ay preuve
moom ñu sàcc ñu ku nekk wax xam ni sàcc na mu ne léegi na ñëpp tëdd ba mu des Ousmane Sonko ñun nag dañuy lancer benn message boo xamante ne am na lu nu metti trop. Quel avenir pour le Sénégal? waaw ñu ñuy affaire mooy bëgg nañu Sénégal émergent fi na moom wax jooju noonu philosophe am la woon mais mënu ko comme li ma waxoon ñun loolu la ñuy xool mooy révolution parce que dëkk du avancer mukk sans révolution loolu la ñuy jéem a xeex jëlee ko fi benn yoon te ñun ñu ko fiy xeex ñun jeunesse bi il est temps ñun amul waratuñu toog naan dañuy jël exemple ci benn pays africain yàlla dese la tunu dara lépp jox nañu lépp luy ressource yàlla dénk nañu ko pétrole gaz ak phosphate zircon ak or ak lépp mais njit gu bon boo ko amee rek sa waay moog jigéen gu bon jabar ju bon ci kër a yam Macky Sall amul Ibou Ndafa sax man laa man damay bëgg sax di tudd turam parce que tellement que dama ko jéppi goo xamante ne bu ma ko gisee ci télé wala fenn du ma bëgg lu dul ut lu ma naan pour dee ndax jéppi ko ñu ngi koy ñaanal nag yàlla lii mu jéem a verser ci kaw Ousmane Sonko xaw ma ñan ñoo ko sant benn liquide substance bi nga xamante ne bon ça s'appelle VX1 oui ou non dañuy ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg ci côté suñu pays muy Ousmane Sonko lii ñu xamante ne ay noonam ñu ngi koy jéem a teg ci kawam yàlla bu si dara sotti yàlla na yàlla setal raxas loo xamante ne produit bi nga xam ne ñun doon teew ñaaw njoxte ni moom lañ koo gazé yàlla génn ko ci saam ba mu set wecci ba bépp pexe boo xamante ni ñoom teg nan ko balaa la 30 boobu ñoom ñu jàppaat yàlla si ñoom ñu leen proche ñu leen jege ñoom bu ñu sax am tal yàlla teg leen ay fitna yu mat yu ñaaw yu bon yàlla si yàlla jël si ñoom seen ay bakkan ci barke àjjuma ji parce que dañ tàngal xolu sénégalais yi tas yaakaaru sénégalais yi ba pare am audace fu leen neex taxaw di wax ñu ñooy dàq fen ñoo dàq sàcc ku wax na ñu ni kii nitu fitna la mais ñoom lii ñu créé lii kan la mais woote jël benn nit mu war a dem duy génn këram ndànk mel ne dañ ni ko jox mandat d'amener mi ngi dox ndànk ànd ak ay ñoñam di dem fii mbër yi kon xanaa mbër yëpp ñoom ay nitu fitna la mbër bu siy dem stade di bëri ji doo say supporter dina toog duñu ànd ak yow di jubilé te pourtant yooyu ñoo gën a grave mais lan moo fii di dem tribunal yorul arme yorul dara ay nit ko ànd ak moom muy ànd ak espoir di dem ak ñoom ñu ni lu tax